ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit yi yàlla mat naa sant li ëpp ci ñun bi ñuy ñëw seeni ñaari tànk lan doxin wu ànd ak soox te am na ñuy dox te dañuy soox am na ñuy dox dañuy raam te kenn li ëpp ci ñun kenn wommatu leen te am na ñuy dox ñoo xamante ni buñ jàppul ci keneen bàyyiruñu bant duñ xam fi ñuy jaar. ku ñu may ay gët ku leen ko xañ ku ñu may tànk ku leen ko xañ am ñu tëdd ci hôpital yi daan teewandoog ñun ci barab yi tey ñu nga tëdd metti nekk ak ñoom ana ko leen teg loola borom bi subhanahu wa taala. kon ñun sant ak gërëm mooy li yay ci ñun ak moom. mbokk yi di fàttali sama bopp di fàttali mboolem jullit yépp ni yoonu ajjana musta yomb. ajjana yoon wa jafe gaa tax saxaaba yi jaay seen bakkan gedd seeni kër wàcc seeni lal ngir am ajjana waaye ajjana yombut. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xiif ay fan du am dépense mu koy muñ ndax mënoon naa amee neneen xaalis waaye bëgg a am ajjana tax na mu sib xaalis yooya. mbokk yi ajjana yombut moo tax nitu yàlla yi daj li nu daj ngir mën a wàccoog ëllëg ajjana wàcc kër ajjana ëllëg dalloo ca dallukaay bu mag ba kon loola yombut. waaye maa ngi fàttali saa bopp di fàttaliku julli yépp bis bi ñuy simmi yére yi mujjee sol danañu simmi sanguñu suluñu ci pax bañ faak sunu jëf ñu war a fanaan ñañu fa sul ñépp wàññeeku ñibbi dellu. kenn ku ne ci ñun danañ ko simmil yére bi mu mujjee sol ci kaw suuf mooy yére bi mu faatuwaale simmi ko sangu ko suul ko ba pare ba ko jëfam mu wéttaliku jël loxo ndijooram nag ni ko geganul ñoo ngi dem. ana nun def ak bis boobu foofa lu dul jëf ju baax te sell te yàlla taxoon munu faa xettali jaam. moo tax ku la gëm loo ni àjjana da ngay nelaw yeewu am ko nax na la. ku la gëm loo boo ma gisee dugg àjjana nax na la. ku la gëm loo boo ma joxee nangam ma garanti la àjjana nax na la. àjjana loolu yóbbu fa nit àjjana jaamu yàlla ak ñaqal ko moo ko fa yóbbu. rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati. Cheikhul Qadim nee na àjjana ku ko yaakaar te tegoo sa tànk ci sunna sax taxul nga am ko. da nga koy yaakaar ba pare teg sa tànk ci sunna ndax nee na ki gën a dof mooy safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. sëriñ bi nee na ki gën a dof mooy ki yaakaar am caabi àjjana te xëyul jaamu ji yàlla. waxoon na ko sëñ Masamba àjjanay def lu la neex wax lu la neex toog ak ku la neex dem fu la neex. iñaanewu ma ko kenn tukki bi li muy sori dama koo gisul ci yoon wi. tukki bi li muy sori dama koo gisul ci yoon wi ku ko xam feneen iñaanewu ma la ko demal foofa. mbokk jullit yi ñu ngi bàkk rasulullah ak saxaaba yam àndaloon ridwanullahi alayhim. bàkkin wa ko borom bi bàkk rek mooy julli ci moom salaatu wa salaam bàkk saxaaba yi ñaanal leen borom bi yëkkati seeni maqaamaat. sunu bindu tey bi ni nafaraat gannaaw bi ñu sante imam Serigne Sam ci wuutu gi ñu wuutu woon ajjuma yële ci coono yi waajaay xutba ak occupation yi yal na yàlla saa borom sàmm ko te dëgëral ko. dama naan ko bis bi gën a woyof ci ñun mooy bis bi ñuy yëg ni semaine bii moom duñ jiite semaine boobu day woyof ci ñun toll waaye semaine bi gën a diis mooy semaine bi leer na ajjuma ñooy taxaw ci minbar bi. moo tax saa yéen la ko joxee rek ñoo ngi lay masaw ndax xam nañ li ci ne. mbokk yi bind bi ñuy indi tey bind bi yàgg na fi mooy bindu dëgg ak lu dul dëgg xeex gin yàgg a xeexante ñoom ñaar. dëgg ak lu dul dëgg
mooy alxaq wal baatil dëgg ak safaanam danoo yàgg di xeex te loola nekkul lu bees keroog ba yàlla bindee aadama alayhi salaam nome ko ni ko yaay nekk sama mbër ci kaw suuf wuutuma ca kuutaayu defar suuf keroog la neen taxaw ni ko loolu du fi amee keroog la neen taxaw ni yàlla ki nga bëgg a yóbbu mu wuutu la ci kaw suuf loolu du fi amee keroog booba nag la xeex ba commencé ca la daal di jug taxaw moom neen ak ka ko yor taxaw temm ni yaa tax yow mii yàlla di wàcc ci kaw suuf yaa ma gàcceel ci kanamu malaaka yi nekkoon asamaan yaa ma tax de tekkeetuma dara doonatuma dara loolu nga ma xañ nag muy doonatuma dara ci kaw asamaan dinaa fexe ba ci kaw suuf doo fa doon dara fa bi ma aqwaytani la aqudanna lahum siratika almustaqim yow yaa fexe ba tekkeetuma dara waaye la aqudanna man fi nga war a jaar pour tekki nag fa laay toog man kar la fa bi ma aqwaytani waaye la aqudanna fexe nga ba tekkeetuma dara ci bëtu nit ñi safatuma dara ci asamaan waaye man la aqudanna lahum dinaa taxaw yéen ñëpp ci siratika almustaqim yoon wi ngeen war a jaar ba tekki dara min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajid aksarahum shakirin dinaa toog ci digg yoon wi foo leen jaar ma kar leen ba li ngeen di yóotu doo leen ko am keroog la neen wax loola dëgg jug taxaw nag temm la xasaayu mbokk yi neen ba muy attaqué dëgg am na sabab saa yu neen dee xeex ak dëgg rek am na sabab yu koy waral ba ca jiitu mooy ak kiñaan ak coxor neen musta nangu dëgg am victoire ci kanamam neen musta nangu dëgg jëm kaw neen musta nangu dëgg xol yi di ci dugg moo tax da koo iñaane cër bi mu am ndax dëgg xol bu mu tàbbi bu na rek bu fa toogee yàgg fa moom boroom dëgg dafa neex ba xol bu mu dugg bu fa tàbbee rek ba xol ba yëg ko rek dafay toog daal di moom boroom looloo tax nag loolu la neen xam ni dëgg fu mu dugg moom boroom te lu mu def loo boroom def ko loolu la ko iñaane moo tax mun ko doo jàll moo tax yéefar yi bi ñu gisee ne yonent bi dëgg la yor te ñoom neen la nu yor te kii nii li muy wax muy génn ci xolam di dugg ci xolu saxaaba yi buñ ko bàyyee mu continuer bu yàggee ñoom dootul ñu tekkati dara ci lañ jug attaqué ko wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min baadi imanikum kuffaaran xasadan min indi anfusihim len doo nga taxoon ñu koy attaqué mooy xasadan min indi anfusihim iñaane ko lim am ci xolu doomu aadama yi am na ci xolu doomu aadama yi bu laajee ñu jox ko bu yablee ñu dem te moom neen mënut a am loolu lañ ko iñaane woon mbokk jullit yi ñaareel ba ca topp mooy parparloo dëgg moom xamul parparloo dëgg fi mu nekk la xam ne fa di dem waaye ak neen daa xam parparloo te yàgg ci campagne neen chaque jour day campagne dëgg nag du campagne kenn danaan nii laa mel du ma soppeeku ku mën a ànd ak man ñëwal ñu dem ku ànd ak man te mënoo yàgg ci yoon wi wàccal léegi ma wàccal la ñu continuer moo tax dëgg dafa jafe manes na koo njël beenoo waaye sax ca nag yombut ña ca sax ñëpp ndimbalug sa borom la ñu am yal na yàlla dimbaliñ ci ñetteel bi sabab neen di attaquer dëgg mooy ragal darajaam wàcc ndax neen fu mu mas a falu bu fa dëgg feeñee darajaam wàcc ragal gi muy ragal darajaam wàcc nag moo koy yóbbee fu mu toll day bañ dëgg ñëw day bañ dëgg am doole day bañ dëgg jolli ndax bu dëgg xasee ba jolli ku ko nawoon xeeb ko mbokk jullit yi bu boobaa nag xeex boobee neen day am ay ngànnaay yu muy xeexe moom dana jug bu dee xeex ak dëgg li muy njëkk muy xëpp ko taraanga gu bari ne ko jëlal lii ta toog sa wax ji ñàkk a am li nu am moo la ko yóbbee kaay jël ta toog moo tax yàlla teel a wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko yaa Muhammad bul teg sa bët mukk ci koom-koomu àdduna ndax boo tegee sa bët ci amu àdduna muy alal ak paltiif dëgg gi nga yoroon da nga ko rek dana la rëcc te boobaa nga trompé sa bopp trompé ñi la toppoon
wala tamuddanna aynayka ila ma mattana bi azwajan minhum zahrata al hayati dunya te ñi lay jox malet yépp ak di la dig poste yépp li naftinahum fiihi dañ laa bëgg a détourner rek dañ laa bëgg a détourner nga bàyyi dëgg gi ndax da yaa ngi leen di déranger ñu bëgg nga bàyyi dëgg gi fekk si leen ci li ne waaye boo yëgoon ni li ma la jox a gën liñ lay woo da nga téye li ma la jox te bàyyi ci liñ lay woo li naftinahum fiihi xayrun wa risqu rabbika xayrun wa abqa yëgal ni li la yàlla wërsëgal moo gën liñ lay woo mu ne ko loo ma wërsëgal mun ko may naa la xel yu jubu la ma may la xol yu jubu la te xel ak xol kun jubu boo santaane ñu def liñ lay woo jëm nag bu dee ak pal yàggut bu dee alal day jeex tekk moom xol moom jëmm bu soxlaa alal mu yomb ko mbokk yi alayhi salaatu wassalaam ñaareel bi mu ko songaatee moom neen bi mu songee dëgg mooy bi mu ko xuppee bi mu ko xëppee mu gedd xëpp ga da koo daal di xupp da koo xupp ci ñett anam dama lay tëj ba kenn dootu la dégg baa ma rey la say mbir jaare fa fay wala ma exilé la kenn dootu la gis ñett yooyu la ko tegal ci kanamam tànnal benn nag borom bi ni ko ñett yëpp benn du ci sotti bëgg a tëj gi tëjaale sa gémmiñ du mën a ne mënoonoo tëj jëmm waaye gémmiñ du tëju mënoon tëj jëmm waaye xol ya nga nekkoon doo dañ di ca continuer mënoon tëj jëmm waaye xel ya la déggaloon doon dañ di wattu la nga leen daan wax te mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin ñu ngi def ay plan rek ñu ngi teg ay planification di planifier rek ngir gàllankoor dëgg waaye na la leer ni doxal fi ma la dox loo tabañ leen a gestu ala kulli xaal yaay mujj gañe yuriduuna li yutfiu nuur allah danoo bëgg a fay leerug dëgg ci seeni bi afwaahim seeni discours ci leen bëgg a fay dëgg waaye wallahu mutimmu nuura dëgg suñ borom gi day yegg fa mu bëgg mu yegg fa walaw kari al kaafiruun donte dafay metti xolu yéefar yi waaye du tee mu yegg mbokki jullit yi dëgg noonu la ko neen doon attaqué mujj gi nag ñu tëral ñoom ñaar neen ni ko man dëgg maa la ëpp doole ëpp la alal gën laa siiw dàq laa mën a dem fu ma bëgg a dem fa man neen dëgg ni ko sadaqta wax nga dëgg de yow neen waaye boo ma ëppee alal ma ëpp la ay xol ana aksaru min ko xuluban maa la ëpp ay xol boo ma ëppee alal gën maa gudd kàddu ma gën laa nangu ay xelu ñi ànd ak man nangul nan ma te lu ma leen wax ñu wattu ko mu ni ko léegi nag laa lay rey sa aqtulaka al aan mun ko sadaqta wax nga dëgg di nga man nga maa rey léegi lakin awlaadi sa yaqtulunaka walaw baada xiin boo ma reyee léegi man dëgg yow neen boo ma reyee xamal ni samay doom a ngi ñëw ca ginnaaw loo ma def tey bu ëllëgee danañ ko fayu ndax man dëgg may mujj yilif adduna ca la ni ko nag awalam yasiru fi l ardi fa yansiru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim kaanu asadda minhum quwa xanaa doo bàyyi xel ni yow neen am na pouvoir yu la fi jiitu woon ëppoon la doole fuuf ëppoon la ay force fuuf ëppoon la lun liggéey ci réew mi wa amaruha akthara mimma amaruha waaye keroog ba yàlla nammee ñu ndërmeelu wa jaatuhum rusulum bil bayinat dafa yebal ku comprendre yebal ku mën a liggéey yebal ku xol yi nangu yebal ku jëmm yi nangu kookoo ñëw daaneel nguur googee te nag kaanu asadda minhum quwwa ñoo ëppoon ñépp doole waaye akthara mimma amaruha lin amaloon ci ay travaux lin amaloon ci ay liggéey lin ubbi woon ci ay assainissement kenn musu ko assainissé ci kaw suuf waaye keroog ba ñuy daanu yàlla yebal ndaw yu xol yépp déggal xol yépp nangul ko jëmm joojo moo daan ne régime boobu ban taxawee di xool naan ci yàlla ni leen fama kaana allahu li yazlimahum yàlla tooñul kenn ndax joxoon na leen pouvoir jox leen mbooloo mi nangul leen ci njëlbeen jox leen alali mbooloo mi ngeen yilif ko waaye yéen a tooñ seen bopp
walakin kaanu anfusahum yaslimun. lan tooñe seen bopp? dama leen a joxe gor ngeen def leen ni jaam, te gor ñi nag gor laa leen def ba ilal abad. mbokki jullit yi, dëgg ngoog. moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon wax ci Nahju Xadaa'il Haaj, dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa. nguurug dëgg, pouvoiru dëgg ba ilal abad du fi jug. waaye pouvoir bu ñu tabax ci lu dëgg ay waxtu yu néew rek nga dégg ñu ni jóge na fi, dem na ci loxoy keneen. alxaqu saabit wa amma al baatil wa in ala fa daahiqun wa saafil. daal ni dëgg moom day sax ba faw, lu dul dëgg nag mën naa bari riir, waaye lu mu bari riir ci ndëlméer la jëm. daal ni tabaxi dëgg moom kawe na, ku léewtoog moom suufee. binaauhum yaalu wa laysa yansafil amma mubaarisul ali fa munsafil. binaauhum yaalu, tabax gi dëgg tabaxoon, yaalu kaw la jëm te day gën a yéeg jëm kaw. amma mubaarisul ali, kuy léewtoog borom dëgg nag fa munsafil da ngay mujj am gàcc. kon yal nañ yàlla saxal ci dëgg, yal na yàlla wóoluloo dëgg, yal na yàlla wéetloo ci dëgg. ku ci nangoo wéet da nga wéttaliku, ku nangoo gore ngir moom bis dana ñëw nga góor ci dara, ku nangoo ànd ak moom bis dana ñëw nga wéttaliku. moo tax kuunu maa saadiqin, dëggu leen te ànd ak ñi dëggu. waaye ku ragal dëgg nag ba tax ngay naafeq di wane loo gëmut, réccu ci ngay mujje. mboolem ànd gin àndoon te naafeq lal ko, yowmal qiyaam réccu la mujj. aqillaau yowma isin baaduhum li baadin aduwun ila al muttaqin. mboolem parti yin laloon lépp ci naafeq dañuy mujj layoo ci kanamu yàlla, kenn ko ne di poña moroomam. waaye lépp luñ laloon ci dëgg rek, ci mbooloo mu àndoon boole seeni pas-pas muy dëgg, dañuy ànd ñoom ñëpp gërëmante ci kanamu yàlla. yal nañ ànd ci dëgg, yal nañ yàlla samp ci dëgg, ñu ànd ci dëgg ba dajeeg moom. mbokk yi, waaye nan fàttaliku loolu ma wax sànq, li ma ubbee bis bi ñuy simmi sang ñu suul ñu bañ ak sunu jëf dem ñibbi. kenn ku ne ci ñun na bàyyi xel bis boobu. keroog suufa lay war waaye dootoo ko war. yaa daan war suuf di dox ci kawam, waaye keroog suufa lay war. man danaa ca jaar, mboolem ñun ñëpp danañ ca jaar. ñañu koy def yàlla na nekk taxaw yu rafet, yàlla na nekk ñu ko manta xam ko. mbokk yi nañuy bàyyi néew yi nii tayle tey taxawu néew yi. bari na ku bàyyi ak sa waajur ay jàmbur, lañ cay def dara jagu ca. sangkat néew bu génn xaalis lay doon, beneen néew la ñuy yàkkamti xaalis duggaat, beneen néew la ñuy yàkkamti wax xaalis duggaat. kii dàqub xaalis ci ay néew. tawi lana umrana, saxi lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqi allahu, wa damiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana yallahu yallahu, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahri yallahu, wa afatin haahatin ma qussatin mihanin zalzalatin shiddati walfaqri yallahu, ihanatin ghillatin ma dillatin ghalabin wa faqatin atasin waljuhi yallahu. koo sàmm mu sàmm, yàlla nga ñu sàmm. koo samp kenn du ko sempi, yàlla nga ñu samp. koo yëkkati dootul suufeeti, yàlla nga ñu yëkkati. koo teral muy terale, yàlla nga ñu teral. koo teral muy terale, yàlla nga ñu teral. koo suturaal du weeru, yàlla nga ñu suturaal. koo suturaal du weeru, yàlla nga ñu suturaal. koo suturaal du weeru, yàlla nga ñu suturaal. koo jubbanti dootul dëng, yàlla nga ñu jubbanti. koo ñag kenn du ko ñàggarti, yàlla nga ñu ñag. koo ñag kenn du ko ñàggarti, yàlla nga ñu ñag. koo ñag kenn du ko ñàggarti, yàlla nga ñu ñag. koo gërëm mu am ngërëm, yàlla nga ñu gërëm. yàlla nga ñu gërëm, yàlla nga ñu gërëm. yàlla nga ñu wan yonante bi ay yoon bala ñoo faatu. yàlla nga ñu wan yonante bi ay yoon bala ñoo faatu. yàlla nga ñu wan yonante bi ay yoon bala ñoo faatu.